dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan ñi yéenekaay xëyndoo tàmbaleek le témoin quotidien xëy na di témoigner daraam à l'immigration clandestine bi nga xamante ni ci moo ngi ne cobboy yéenekaay bi ne géej gi nag moo ngi bëgg a jeexal ndaw ñi ubbil yéenekaay bi nee na naka 275 ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróomi ndaw ñoo xamante ne ci ñu nga dëkkee woon ca Bargny ñooñu ñëpp naka mujjee nañu ñàkk seenu bakkan ci géej gi yéenekaay bi di ko gën a leeral nee na juróom-ñaar ñoo xamante ni ci ñoo bokk benn kër ñooñu ñëpp nag jaar ne ñàkk seenu bakkan ñu ne déeta waaye nee na quartier yu faree ci commune bi yëpp naka daanaka booy xool moom la mbir mi dal dee laal nee na benn borom kër naka père de famille ñàkk na ñett ci ay doom yoo xamante ne ñëpp naka ci Barça wala Barsax gi la ñu des Macky Sall naka fi mu toll la mu bëgg rek moo di neutraliser fexe rek ba na saxal départ yi dem yi nga xamante ne gone yi ñoo ngi koy dem foofee ci Espagne di ko jaare ci géej gi Mamadou Diop Thioune nag kenn la naka ci HCCT naka ne na acteur de la pêche la noo ngay naqarloo ka ñaawlu naka silence maanaam parti patara gi nga xamante ni si ak participation yi nga xamante ni si moo ngi tukkee ci njaboot gi bàyyi rek seeni gone yooyu nag wala sax di leen di pousse léeg-léeg naka ci dem goo xamante ni daanaka leen rek lañ see jëlee te moo di ñàkk seenu bakkan enquête yéenekaay di ko feelu naan nag immigration irrégulière boobee nag drame en série yéenekaay bi ne na nag jéyee ñu ngay gën a bari loolee tax nag yéenekaay bi tuddee ko nii l'heure est grave fi mu toll naka mbir ma doyati na waar bil yéenekaay bi ne naka pirogue boo xamante ni si mu nga tukkee ca Bargny lu ëpp naka 300 migrants naka ñu sa nekkoon yéenekaay bi ñaar fukk rek ñoo ci jot a dund ñett des yëpp ñàkk nañ seen bakkan Macky Sall naka fi mu toll nii joxe na instruction ni ki démb ca conseil des ministres la nouvelle instruction moo di fexe ba marine bi intercepté naka 26 pirogues yoo xamante ni si walu nañ leen 3838 migrants yoo xamante ni si ca ñoom naka la ca gën a doy waar ay jigéen lañu yéenekaay bi ne 201 yëpp ay mineurs lañu maanaam ay tout tànk naka fi mu toll nii Espagne naka déployé na Sénégal 40 policiers 40 bateaux ak hélicoptères yoo xamante ni fi mu toll nii dañuy surveiller côte yi naka su ko defee naka ñu bañ rek nag gone yi di bravewaat géej yi di dem Espagne ndax fi mu toll nii nag lu ëpp tuuru ndax gone yi ñoo ngi wéy nag seeni bakkan di des ci géej gi le quotidien yéenekaay ci la des nee na naka mesure contre l'immigration irrégulière Barça wala Barsax Macky Sall fi mu toll nii taxaw na naka teg na ay barrières naka moo ngay sàkku ci gaay yi ñu mën a nësaxal naka fi gaay yi di départ alkaat yi naka war nañu taxaw géeteeru fexe rek ba fi mu toll nii naka loolee naka dootul amati ci réew mi Le Soleil yéenekaay na xeex dëgg nag moo am ngir Barça wala Barsax boobee état bu Sénégal naka jël na ay mesures d'urgence fi mu toll naka niki démb Macky Sall artu na ay gaayam naka takk der ñu taxaw naka géeteru ba jekk naka fi mu toll nii ba xool naka ndaw ñi nees war a def rek ba contrecarrer leen ba dootuñu dem fi nga xamante ni si moo di Barça wala Barsax ndax la cee commencé ñàkk seenu bakkan bari na loolu kay dafa ëpp Walf Quotidien fi mu toll nii naka large front en gestion l'opposition en veille d'armes nag fi mu toll nii ñoom taxaw nañu géeteru ndax fi mu toll nii la ñu gis naka bu ñu moytuwul dina leen di jafe-jafe Sud Quotidien nag di kat ci nomination des ministres ak direction générale nee nag ay coppite yu rëy naka moo dal de am ministre de l'intérieur ay sous-préfet ak i gouverneur yu bëri naka daanaka fa ñu nekkoon yóbbu nañ leen direct news naka di kat ci front social bi nga xamante ni mu ngi tàng jër naka moo ngi bax-baxe di waj-waji fu ne ndax boobu ak léegi ay grève contestation dem ci université yi nag ak lycée menace de grève dans la justice boobee naka ñoo ngi menacé gannaaw école bi fi ñu toll ni naka jafe-jafe bi naka foo laal fépp ay métti yéene kaay bi ne naka fi ñu toll ni naka Macky Sall war nañoo gaaw taxaw ngir rek fexe bu jafe-jafe yooyu naka ñu mun koo dàkkal ci Sénégal ak i jafe-jafe yi tribune yéene kaay ne fi ñu toll ni nag opposition bi nag am na taxaw boo xamante ne bi ñu ko taxawee daanaka du baax si ñoom ndax tasaaroo nañ ci boobee jamono Macky Sall naka moo ngi déroulé ay plan naka te loolee naka bu ñëwee du métti dina métti lool ci ñoom la tax kon yéene kaay bi ne fi ñu toll ni opposition bi leen rek moo leen war naka te moo ñu booloo joxante loxo ngir jàkkaarloo ak li nga xamante ni si moo di plan wu Macky Sall bés bi le jour naka dikkaat na ci confidence ak stratégie naka traction bu Karim Wade nag yéene kaay bi un retour des retours yéene kaay bi ne moo ngi nettali nee na stratégie mu dal dee lal moom Karim Wade ñenn rek lay waxal ci ñoom ndax ñeneen ñi moom ñu ngi moytu ndax di méféewu ndax am na si ñoo xamante ne si wóolu leen loolee tax nag yéene kaay bi fi mu toll nii Karim Wade nag ay pexeem yu bëri rek la dal dee teg ngir fexe rek bu duggul caat ci réew mi libération yéene kaay moo ngi dikkaat naka ca xewoon foofee ca Touba gannaaw Baye Fall boobee ñu dal dee rey foofee yéene kaay bi ne na ana lan la enquête bi dal dee fësal moo ngi nettali nee na gannaaw patrouille nocturne bu nga xamante ni si Baye Fall yi ñu ngi ko doon am moom naka dañ doon jéem a interpellé koo xamante ni si da doon jaay tabac yéene kaay bi naka askan wu fa dëkkee naka ñoo dal dee taxaw naka foofee ca commune bu Touba mosquée dal dee taxaw ne naka loolee dafa dal dee am moom moomee naka ama fanweeri at ak juróom am ñaari soxna nag ak ñeenti tu tànk Baye Fall boobee Moustapha Niang moom naka ab bal naka lañ ko dal dee dóor ci calibre 12 mm boo xamante ne ci dënd bi lañ ko dóor ci wetu càmmoñ bi si saa si nag la dal dee ñàkk bakkanam beneen Baye Fall boo xamante ni yéene kaay bi ne jot naa ñàkk bakkanam ay gaañu-gaañu méri naka am nañ ko naka ci côté ñi askan yu dëkkee foofee fukk ak ñaar ñoo xamante ne si daanaka booy xayma seen at toll na si fukk ak juróom jàpp ñaar fukk at ak juróom-ñaar ñoom ñëpp nag interpellé nañ leen escadron surveillance ak d'intervention naka déployé nañ ko ci bërëb ya naka ngir invité li nga xamante ni ci moo di jàmmaarloo yooyu ci yàlla lu ko fi jar ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg